Sonko moom mi ngi woote Dakar Arena. mercredi. waaw daanaka boobu minuit jot na. xam naa boobu moom séddale fi xaalis xaju fi. waaw jeudi lañ yeewu xam ne samedi dañuy dem Dakar Arena. waaw préparation bépp jeudi vendredi la. waaw militant Pastef fi nag bu fekkente ne maanaam déggoo nañ ba mën a séddoo xaalis. ci diggante ñaari fan. te kenn yëgu ko. mën a teew fee. waaw kon béye boo ñu bàyyee leen dëkk bi rek xam ne li ñuy wax nit ñi mën nañ ko. waaw ndax fii nag séddoo fi xaalis ci ñaari fan ba mën faa daje looloo gën a jafe. wax dëgg yàlla maanaam feesalub stade. waaw te it maanaam cagnotte bi. waaw nga mën a fexe ba kenn ku ne nga jox ko dara ne ko dugalal. waaw te la nga ko jox maanaam naxu la. daal la koy dugalal ci cagnotte bi. bu fekkee noonu la demee. kon it xam naa ne ñi gën a jub ci réew mi mooy waa Pastef. waaw ndax xam naa ne beneen parti boo jëloon moom dajale gone yi jox leen ay 5000 ak i 10 000 ne leen dugal leen ko ci cagnotte bi ñu bari danañ teggi ak 10 000 yi yooyu it xam naa noonu lay demee rek. léegi nag gaa ñi dañ ne woon mënta fees. mu fees ñu ne joxe woon xaalis. waaw ñu wane joxe ticket yi. waaw ñu ne lii maanaam kii la nu mu tuddati maanaam dañ leen a jox xaalis pour ñu indiwaat ko fi. waaye kenn du làmb sa poste di joxe. loolu lépp amul jafe-jafe. li am solo mooy. def nañ Dakar Arena. waaw xam naa nag comme dañoo jëm ci ay élection comme neex nga jàngat ko politiquement. ci dañoo wax ne mag dana fen. gone di fen. waaye chiffre du fen. waaw chiffre moom du fen. ba mu def chiffre yi bi biskee nag. waaw parce que ñoom bu ñuy def émission. émission bi day nekk 10 000 20 000 vues. waaw te bu émission bi pare day arrière ba 3000. waaw ndellu ngelaw la yóbbu ko. waaw démb rek am na maire monsieur dinaa ñëw ci moom sax moom lay mujje gis naa ko ci benn émission. muy def émission bi maanaam émission bi daanaka émission yi doon daw yëpp moo ci raw. am 52 000 vues. biñ paree. Amadou Ba mi amoon 20 000 vues. ma ngi ca 160 000 vues presque. waaw moom mi amoon 52 000 yi nga xam ne lim amoon ci ay vues ëpp na ñetti yoon bu Amadou Ba. waaw moom ba léegi mënut a am 100. waaw kon da ngay xam ne. xëy na ngelaw lee ko doon seetaan bi ñu paree ngelaw li dem na. bàyyi fa chiffre yi chiffre du fen. waaw léegi nag nañ jël. Dakar Arena ñaata nit a fa nekkoon. waaw 15000 places. 15000 yooyu dafa fees. bañ def ay banc ci suuf. ba mu fees. ba am nit ñu nekk ci mbedd yi taxaw. loolu boo ko jëlee. nga xool ban catégorie nit ñoo fa nekkoon. am na góor am jigéen. am mag am ndaw am paa am mère. am intellectuel am sëriñ am postage am nitu daara am disquette am ibaadu am ñëpp. boo xoolee catégorie kon da ngay xam ne. peuple bi. génération bu nekk ñëw na fa. génération yooyu. boo leen calculer mu nekk par exemple tey 20000 places. mën ngaa wax ne 20000 entre 15000 ba 20000 du ko weesu. 15000 ba 20000 yooyu boo xoolee. niñ doon tàccoo. ak niñ doon yore seeni pancarte. muy drapeau Sénégal bi. ak niñ mokkale way yi. da ngay yëg ne ñi ay militants lañ. maanaam militant parti bi. ñoo ñëw. militants yooyu nag. vraiment kuñ wax mat nañ 20000 war nga koo gëm ndax tëjoon nañ ci lu mat 2000 ba 3000 te teewut ñu ngi woon ci mbedd mi fees fi dell. daan jaay barasele muy jar. def parrainage def lépp ba leader bi daa génn rek dem falu ci. kon parti bu nekk Sénégal boo xam ne mën ngaa dajale plus de 15000 maanaam militants. 15000 militants. yaakaar naa loolu boo amee ci Sénégal benn parti moo ko fi am. muy Pastef. léegi 15000 yooyu. ak effectivement boobu. soo ko jëlaatee. mooy li may wax ci chiffres yi nga ñëw ci plateforme yi. Facebook Ousmane Sonko 1,2 million seetaan nañ ko. 1,2 million. Walfadjri parce que dem na 600,000 personnes. nga dem ci yeneen plateforme yëpp muy xalaat TV. yeneen seen YouTube yëpp boo ko cumulé. da lay jox. waxuma télé yi ko defoon direct wala dara mais chiffre rek boo xam ne da ngay mën a calculer. day ëpp par exemple 5000 personnes yoo xam ne seetaan nañ. 5 millions. 5 millions personnes. loolu moom comme neex rek demal ci seen plateforme yi rek léegi. nga bind Dakar Arena Sonko direct yi. nga topp ko di déchiffrer da lay jox 5000. 5 millions. 5 millions. 5 millions nag
yaakaar naa bu fekkente ne def nga benn activité 5 millions seetaan ko. waaw te 7 millions nekk ci fichier bi. waaw kooku yaakaar naa kuy bëgg a dem ak yow élection. mën naa bañ a yàqu xaalisam. mën na koo bañ a yàq mën na koo bañ a yàq quoi maanaam li ma wax nii nag mathématique la lu leer la. mathématique comme neex rek demal jël xool. def nañ événement bi. plus de 20 000 maanaam élect 20 000 militants. ñoo ñëw fekkee ko. plus de 5 millions sénégalais ñoo ko seetaan. ci liñ mën a identifier. 5 millions sénégalais yooyu boo leen dugalee ci 7 millions yi nekk ci fichier bi mu jeex. waaw dégg nga kon yaakaar naa nekk ci réew mi naan da ngay dem ak Sonko ay élection kooku yàq sa xaalis la. yàq xaalis. yàq sa xaalis la. leneen li nga xam ne danaa ko ci gis mooy. waaw bu ñu dajee foofu. Sonko lim am. Joe Biden amu ko ca dëkkam. Joe Biden amu ko. ci biir dëkkam. maanaam nekk ci dëkk. soo wootee. ñëpp génération bépp ñëw dagg wuy si la. soo laajee ñu jox la. soo leen waxee dama leen di jaay ticket pour ngeen dugg seetaan ma. ñu jënd ticket yi. Joe Biden amu ko ca dëkkam. Donald Trump amu ko ca dëkkam. Macron amu ko ca dëkkam. nu mu tuddati Alassane Ouattara amu ko ca dëkkam. Kagame amu ko ca dëkkam amul kenn ci àdduna bi. koo mën a wax ne mi ngi ci dëkkam maanaam mela am ak waa dëkkam am ak ñoom déggoo googu ba mën leen a ba mën a jëflanteeg ñoom ci noonu amul. mitin bu ñuy jaay carte wi. nga xam ne da ngay jënd carte wi. pour dugg mësuma koo gis ci àdduna. gis naa nag ñuy cotiser ab leader comme ni ñu koy defee. mais xam nga ñu dañ daan cotiser dañu nekkee opposition. mais léegi dañoo jóge ci cotiser. mais dañoo ñëw ci jënd bee dugg seetaan. loolu nag amul woon. ci politique gu Sénégal. mu mësta am ci Afrique te mësuma koo gis ci àdduna bi te ku ko mës a gis nga wax ma ne kii la. kon Sonko nit la koo xam ne. àdduna bi amu ko te mitin bii ñu def. boo xoolee tubaab bi daf leen a impressionné dañ cee naw Sénégal. mooy seen problème politique ñoom àgg na leen foofu. te li ci doy waar mooy du nit ñi ñoo bëgg dagg ticket dagg ko. par exemple man sama bopp laay jël. bi ma ñëwee ci siège bi ñu ne ma dañuy jaay ticket yi bu subaa. ci mitin bi. ma ne kon ndigal ma dem leerlu ko parce que maa ngi woon Mermoz. ma dem ñu ne ticket bii 1 million lañ koy jaayee. ticket bii 100 000 francs ticket bii 50 000 ticket bii 1000 francs. man jënd naa ticket 1 million jëndal sama doom. jëndal samay xarit ay 100 000 50 000 ba mu mat valeur 1 million. nga xam ne man ni ma mën a wax mooy. 3 millions man jënd naa ko ci ticket. voilà d'accord. même ki jënd 100 000 francs. même ki jënd 1000 francs. par exemple ba mu yegg. mais man boo sensé woon leader bi rek. maanaam man boo ma joxul 3 millions du ma ñëw man au lieu maa lay jox 3 millions de. maanaam boo ne ma woon léegi Sonko du ñëw mais Idriss Seck mooy ñëw. maanaam man moom du ma ci joxe 3 millions mais da nga may jox 3 millions. dañ lay jox ba doog a dem. ki dagg 100 000 francs bi mu daggee ba noppi nga ne ko affaire bi finalement nag bi bis géeyee ñëw. danaa la alma 100 000 yi ma la joxoon ba nga jox ko. mu ne la pour ma ñëw toog seetaan de da ngeen may jox 100 000. maanaam leader bi boo ko sensé woon rek. maanaam au lieu nit ñi ñooy fay. mais yow yaay fay nit ñi. ki même ki joxe 1000 francs moom la Macky Sall daan jox 1000 francs ak opti set. mu koy fekk ci campagne. kon politique Ousmane Sonko la koo soppi. te loolu kenn mënu ko weddi. politique nag ku ko mën a soppi. ci lu matul diir bu gàtt. kooku bu la waxee problème économie yi nekk ci réew mi mën naa koo soppi. vraiment war nañ koo gëm. te nag man de bu ma nekkoon woon patriote. koo xam ne nii maanaam bu dajeelee ay mbooloom. lu ëpp milliers de personnes. ñëpp dañuy yëkkati drapeau Sénégal. Sénégal rek la ñuy yëkkati. moom la ñuy kañ. teg hymne national. bu fekkee am nga benn mbëggeel ci Sénégal. maanaam war ngaa xool ba xam mbooloo mii. ñoom Sénégal moo leen tax a jóg. wala dafa am leneen lu leen tax a jóg lu dul Sénégal. loolu laa ci gis naa nag. dañ paree maanaam siisu yi metti na kenn ku ne ngi xataraayu. waaye dama leen di digal rek nañ dem wuti ab psychologue. bu leen di chiffre parce que leen teewoon fee dafa tuuti lool 15000 personnes ci Sonko. campagne baa ngi ñëw. danañ gis. wala boo mënta am psychologue. nga wut ab kii nu mu tuddati ab cardiologue. parce que am na ñoo xam ne ni ñuy meree. loolu it baaxut ci xol. te campagne bi daa yàgg 20 jours lay diire. waaw am na ñoo xam ne tamit. campagne bii nag damay wax ne. danañ ko campagne tàmbalee ko.
waaye balaa jeex da nga gis ku mer ba dem maternité. dem maternité. waaw góor gu mer ba dem maternité moom da nga ko gis. waaw. lu tax nga la. mer ba góor gu dem maternité da nga ko fi gis. maternité def fa la. dem rek mer mën naa def loolu nit lu ne di. waaw mer ba dem maternité daal moo nar a am ci élection yi. waaw ndax bàcc yi dana métti campagne bi dana xumb. macha allah waaw gis naa itam koo xam ne. waaw dañ ko ne Dakar Arena rek maanaam bët yi taa. bët yi taa. waaw dinaa ko ne nag baye boo defaru. ndax xam naa ne boo campagne bi tijjee. boo ñëwaatee émission ñu laaj la ci campagne bi. au lieu sa bët yi taa mais fi nga toogay taa. fi nga toog mooy taa. kon bët yi du taa waaye. fi mu toog daa lay taa moom. baax na. loolu doy dawaat. Cheikh Bara macha allah. am na solo. Sonko nag laal na fa ci affaire grève de la faim bi ma doon def. waaw stratégie la woon pour aar sama projet. waaw ñépp naan waaw kon nee na stratégie la kon da doon tappale. loolu mooy. man dama mës a gis grève de la faim ci àdduna bi. bu nekkul stratégie. Mahatma Gandhi bi muy def grève de la faim. xaruwut woon. stratégie de combat la woon. nu mu tuddati maanaam Nelson Mandela mii. grève de la faim yi mu doon def xaruwul woon. stratégie de combat la woon. Ousmane Sonko xaruwul woon. stratégie de combat la ñun ñëpp xamoon nañ ne stratégie la. mais lan la ci jublu woon la ñuy doog a wax. mooy rey temps bi ba Macky Sall. doo leen mën a yóbbuwaat li ñuy wax esporade mooy yóbbuwaat leen commissariat. corsé waat dossier bi mu leen boolee mook ñoom Jomaay pour man leen cee topp da doon sowee Jomaay moo taxoon mu doon nar a lor boppam. loolu dañuy gën a jàngalaat ak bëgg Sénégalam. donc amul xeex ci àdduna boo xam ne stratégie du ko lal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa ñuy dem guerre day dajale saaba yi ñu teg stratégie de combat bi guerre bi ñu war a def. ñun nag ci guerre lañ nekkoon ak combat. ku ñu waxoon nañu Sonko nekkul woon ci stratégie. dañuy xam ne xamoo dara. kon donc ñiy wax di jéem a yàq. nañ xam ne Sonko. grève de la faim bi mu doon def. bu ñu waxoon dama doon xaru. waaye wutuma ci woon dara. ci lañ koy yedd. mais stratégie la woon. loolu moom ñun xamoon nañ ko. te ku ko xamutoon it. demal defari sa bopp bi. macha allah.